Monsieur Bougane Gueye Dany monsieur Bougane Gueye Dany vraiment bu fekkee xam nga état aussi yow dina ma jaaxal trop bu fekkee xam nga ni état di doxee dina ma jaaxal trop parce que je peux pas comprendre de pareilles circonstances yow tu dis que tu es à 14 kilomètres de Bakel agent de la gendarmerie arrêté la yow ak sa délégation wax la ni le président est à Bakel et ñoom agent yi ils ont reçu de leur hiérarchie que nañu bloqué li nga xamante ni mooy sa convoi yow yaay expliqué ba léegi de ci sa ay vidéo tu dis que tu connais pas le motif bi nga xamante ni moo tax ñu wax la nga taxaw da nga waroon a taxaw ba xam motif bi nga xamante ni moo tax ñu ne la taxawal parce que le président est à 14 kilomètres de toi. Tu sais, la sécurité présidentielle c'est pas n'importe quelle sécurité monsieur Bougane Gueye Dany arrêté leen yéen tamit seen yu ñàkk fayda yi ngeen di def. La sécurité présidentielle dafay sécurité boo xamante ni on doit pas jouer avec parce que su fekkoon xam nga dara ci état ma je dis que ni agent bi la njëkk a arrêté parce que nous on a très bien suivi les vidéos agent bi la njëkk a arrêté su fekkoon respecté nga dara ci wàllu état rek tu vas coopérer avec lui mais tu l'as répondu d'une manière assez aiguë mooy le président est à Bakel. Nous, on ne doit pas entrer à Bakel. Dites à vos supérieurs. Faut le manque de respect duggé. Dites à vos supérieurs que Bougane va entrer à Bakel. Yow sa télé bi muy Sen TV ku ñëwoon fekk vigile ci suuf ñu jot instruction à ce que ak ku mu mën a doon Bougane nee na bu mu dugg ci télé bi du dugg ci télé bi donc loolu da nga manquer de respect à l'agent dans l'exercice de ses fonctions. Et lolo, c'est anormal, c'est irrespectueux d'un homme politique. Vous pouvez faire de la politique, mais d'une manière très civilisée quand même. Respectez les institutions. Moi, dans un premier temps, je cautionnerai jamais qu'on manquer de respect les agents judiciaires, la police, la gendarmerie, entre autres. D'ailleurs, si on appelé à la raison, il faut savoir raison garder. Parce que loolu mooy li war a nekk léegi nag li ci des kooku c'est la politique wala da nga bëggoon a dem défi social mais on te remercie parce que nga gis nit ñoo xamante ni ñi ngi dans le besoin nit ñoo xamante ni ñi ngi ci jaaxle seen bopp tëju ndox képp ku ne xam na ni ndox dafa compliqué ndox dafa metti ndox ku ci nekku rek mënuloo ko xam on te remercie on te félicite mais boo xamee ni président mi ngi Bakel te nga xam ni xamoo fan la circonstance bi toll ba xam dafa war a génnaat léegi wala dafa war a duggaat léegi ba tax ñu arrêté la ci kaw tali bi mais taxawal parce que comme lu baax rek moo la tax a jug kuy def lu baax waroo yàq taxawal boo taxawee 1 heure de temps doyul boo taxawee 2 heures de temps doyul à la 3e heure de temps mais am nga presse ñi nga àndal ñi ci mën a jël image bari nañu sénégalais yi xam nañ lu jaar yoon xam nañ lu jaarul yoon mais sécurité présidentielle kenn du ko fooye président de la république itam kenn du ko foowe li ma doon wax rek la dame du Maroc loolu laa lay wax il faut ngeen respecter les institutions il faut ngeen respecter le président de la république taxaw bi ngay taxaw wàññiwu la dara rapport de force c'est pas bien d'autant plus que nga bëgg a défier sunu autorités yi yow aussi yaa ngi montrer une très mauvaise voie à la jeunesse sénégalaise que autorités yi wala les agents judiciaires là bu ñu leen waxee def leen nii def leen lale et tu prétends être quelqu'un dans ce pays vous trouvez normal ça je suis pas d'accord lenn rek la d'accord mooy li nga leen appuyer te ma gis ko ci internet bi mooy denrée yeeg ceeb du loolu on en avait besoin nit ñi soxla nañu ko te remercier nañ la ci bi ci topp le premier ministre non chef de parti sax laay wax tey Ousmane Sonko wax nga Dakar Arena ni li état waroon a def Bakel yëpp def na ko état mënul def assez à Bakel lu ñu fa def doyul parce que bu fekkee dañu nekk en état de catastrophe naturelle nga gis foo xamante ni ndox mi nangu na ay kër ndox mi nangu na ay oto jàmbur ndox mi tere na nit ñi vivre normal donc foofu état mënu fa def lu doy ak lu ngeen fa mën a yóbbu ci ay milliards l'état ne peut pas faire assez et yow aussi nit ñi dañu la xamoon yow Ousmane Sonko bi ngay ut nguur ci koo xamante ni ku sociabilité bi nga doon xëj dafa jéggi woon dayo donc on se permettait pas à ce que benn pàcc ci Sénégal nekk di dund catastrophe wala ay métit ñu mën la nangul nga nekk di def ay cérémonie yoo xamante ni nii ay cérémonie politique la te mënoon na xaar
parce que mën nga songu leen nga dem ba ci biir xam ni la situation de Bakel ça s'aggrave du jour au lendemain de mal en pire ça s'aggrave nga renoncer par rapport à ta cérémonie parce que on a 21 jours de campagne je pense am nañ ay jours de campagne yu doy sëkk cagnotte bi nga appelé mais koppara ngi fi comme ni ngeen ko defee ñu dugal ko ci plateforme bi nit ñi continuer di def mais comme situation dëkk bi foofu la toll en état de catastrophe naturelle moi j'aimerais yow à ce que ce programme boobu nga xamante ne c'était purement folklorique nag parce que politique wala ndaje politique ku ko wax tudd folklore dëkk bi nag démb soxlawul folklore parce que benn sénégalais bu nekkee ci naqar wala benn sénégalais bu nekkee ci jaaxle Sénégal tout entier ñoom ñoo nekk ci naqar donc loolu mooy suma participation par rapport à la situation je vous remercie